borom Tuubaa di tudd wax màgg na muy dëgg tudd yàlla bu ëpp àdduna bu bëgg a sell doo ci kër turam fi zikran kasiiran day xalam meloon bu ko zikar bi yari wa tafakkuri bu ko gamo war naa ni doo du la sori waliyu kaamil Muhammad ay turam fi man di ko zikar ba jamo meloon mi waliyu kaamil Muhammad ay turam fi man di ko zikar ba jamo meloon mi dinaa jëmmam jëf jëf wax ja wax ko la ma wax ma yëg ko waaye du dee ma naa ko namm naa la borom Tuubaa yaakaar ji bëgg naa la waaye du dee ma naa ko namm naa la borom Tuubaa yaakaar ji bëgg naa la abgani man jo ijebe jala sa kholi jo sa dago mere zikar tore dua gera bi bodu bolo gamal ne tamgi bali akasara ki jortu abdul waqinu lagi amdu bardo serigne bi monu be lonal ko muridin ak surnan ko moom la nu am moom la nu xam te gëm ko lu ko ibeg weebu ersif nan ko mooy dàq waay bi yàlla tànn fal ko mooy wéeru waay bi yàlla fa jiidal ko rawantewul yàlla ko tànn kër ko te tar di jaal ya boole seen fam nan ko dafa jëfal xayral wara loolu def ko daa jëmmat ak xayral wara jiidal ko daa màgg ngir yàlla ko foog màggal ko màggal gi kon bu dig julit màggal ko yàlla ko woo ca biir bu rëy ya sant ko sagarde mi inde jëmi firigo yeneen bi bëgg ci sëñ bu mag bi naa ko yaa ma gën a saa jëmi ko fofam ko jinne ak malaaka ñëpp bokk xam ko boobu desa ñu barkeeloo ko moo ko nag ci ay turam te ñaan ko bu may ma way doy ma am jébbal ko Seexul Xadiim Xaadim Rasuul woo naa ko ci sëñ bu mag bi bu maam jox naa ko Seexul Xadiim Xaadim Rasuul woo naa ko ci sëñ bu mag bi bu maam jox naa ko Sëriñ Tuubaa borom Tuubaa yëg naa ko Cheikh Bamba nag la gaay ñëpp woo ko mooy Ahmadu mooy Amidu Sakku ci ay duram la gën a gaaw